Albaka. Albaka, important. Yo, nga transfer la sto. Ya transfer la sto. Ha, code ni nje. Okay. Important. Nsi la ID soto. Ha, sa soto. Sorry. Agada. Bidan bro. Albaka. Mbaka. Bara Allah sabi so tariya. Ha, mbare. Mo ki janna nun kunu mbara tariya. Ah, jangno mi wona forest de bureau. Gambia ton kon na lo mbare ya bere. Ha. Birim ko ena fo kato. Bari si kodo kino kato ni fo bolon blabe. 56 branches mola soto Gambia ja. Ha? Ka. Gambia kono ani Gambia e bankala bankol. Nko kodo kiya bere. Kodo sifa fo falindiro fo nyaadi lafta memmen na kodi to poto ni kodi maraw. Jannam no mba wanti nyonta. Andum fana nata anoda enterprise sotale. Bolam bolam nyindi ko domorol fana ngol fana be firale le dadi manen domorol ni fana be teat. Ha. Gambia dawda yalo ngo fum fa kendol sotale je. Ha e wo moyo diat ha. Apelen da ba. Ni wo ka ni na lafta nyelen kendol e bina. Yalo bu kanina ko wala baraka ba. Yalo ndel chosano lo. Abaraka. Communication, connectivity is everything. We ensure that the links never sleep. Quantities and qualities, all in our data service, providing efficient, reliable voice and data service. We believe if you're not up to speed, then you're going backwards. Communications have to flow as fast as the speed of light. Whatever business you're in, having someone who understands your needs is critical. That is why we just don't offer you technology. We offer you solutions. Enjoy Gamcel's internet broadband anytime, anywhere. Your national operator, Gamcel, Yaibarom. Thinking of owning your dream homes? EJ Investment is here for you. Secure our quality bungalows with 2, 3, or 4 bedrooms, or our story buildings, 3 or 4 to 5 bedrooms at very affordable prices with flexible payment plans at our Sanyang Seaview Estate, where you can enjoy the cool breeze with modern infrastructure such as Tarut's covered drainage system, modern electrification with street lights, gated entrance with security posts, and social amenities such as gas station, shopping mall, medical clinic, park, schools, children daycare, and a lot more. Our dedicated team of professionals will keep the estate clean at all times, provide security and patrol team within the estate premises, install latest technologies such as CCTV, Wi-Fi, home network installation, solar panel, and power backup system. Also, check out for our additional home facilities and interior design service such as premium tiling, wall plaster, home landscape, fingerprint home lock, and a lot more. Visit our office at Senegambia Kololi Highway and get a free site visit tour, or contact us on 4464-838, WhatsApp us on 3259220, or you can visit our Facebook page or Instagram on EJ Investments. EJ Investments, we are first in properties. I'm gonna
alhamdullilah rabbil alamin ganna bu sante yalla julli ci yonent bi ñu ngi gërem suñu ñaari wajur di ñaan yalla yalna yalla def jamm ci rew mi yalla sutura rew mi ar rew mi may ñaanal suma papa masali ngom yalna ko yalla yërem te jéggal ko te xara ko aljana ak mbollem ñam fa fekk ak mbollem aji jitu ak mbollem kalifa di ñaanal suma yaay di nga xamne mom lañ fi bayyi mom la fi yalla bayyi ak mbollem yaay di ñaanal mbollem kalifa kalifa diine yi ak kalifa aada yi ak kalifa mbollem kalifa yi nek ci rew mi ñu ngi sakku ci ñom ñaan tay leen baad di sakku ci ñu bal ñu akate di leen bal akha di ñaan yalna yalla def jamm ci rew mi ar rew mi sutura rew mi ndax jammi rew mi ak sutura rew mi ak ar rew mi man soube bi rek and ak suma xalé yi nga xamne ñoy waakir faatu rek ñun ci loolu lañu dox ci li nga xamne mo soxal rew mi moy jammi rew mi di sutura rew mi di ar rew mi ñun loolu lañu dox tay nak ñu ngi fi fan lañ nekk ni tay ñu ngi fi ci Diosu Wang tay ñu ngi fi ci Diosu Wang ñoo set ci ki nga xamne moy Ismaïla kané Ismaïla moy Ismaïla Badji xalé bi nga xamne mo dok moy docteur bi mom lañ set ci tay fi lañ nekk tay ci Diosu Wang comme ni ma leen ko waxé di ñaan jamm yalla jamm yag ci rew mi li nga xamne mo jaaxal adina bi jaaxal nit ñi jaaxal fepp fu nit nekk ci adina bi muy febar bi ñoo wax ni yalla nañ ko fi yalla jëlele yalla nañ ko fi yalla jëlal ñim jota faat yalla leen yalla yërëmte xalé leen aljana fay leen seen fay yërëm leen te jëgal leen ñi nga xamne te dal na leen yalla leen yalla joglu barke alquranul karim barke makkah minna ñi nga xamne dara jotul leen yalla bu leen dara jot yalla bu leen dara jot yalla bu leen dara jot yalla nañu yalla musal yalla samñu arñu barke yonte yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam rabbi allah anu tay nak ñu ngi fi ci Diosu Wang comme ni ma leen ko waxe ñu set ci Ismaïla ak suma cameraman yu bax yoy nonu excellent ñu dem ci bir na nga def naka waakir na nga def nak ah waaw li deela de manako li deela de fo dugga rek li lañ la jox de li moy yoon ndax li lañ ñu digal kon li contane na ci torop naka def naka tour bi abdoulaye ko abdoulaye nga def potin nga def naka waakir naka liggey bi ana ismaïla waaw jerejeuf kay jerejeuf ha ismaïla Ismaïla na nga def wallahi wax nga deug satta bu baax ma sha Allah jerejeuf Ismaïla jerejeuf su barak jerejeuf ak jambour jerejeuf Nijay sako malo bi jehna te dulim bi jehna dama am pour démarcher Pap, de nga li ndaw si wax da legui nak dimbali ma rek nga lebal ma ben bidon diwlin ak ben saatu maalo so ci mene bolé soblé sax nga bolé ko ci sama dom lamine su yone xaliss bi rek ma fay la sa xaliss non bu dibe diwé ma mënu mako lebal parce que do nga dé fay on time lolou motax mënu mala lebal da ya so dog bi fa la nekk sama dom mu ngi Angleterre da xana yo yeglo ba lou service kuko am fu way mu na nek ci aduna bi mën na la yone ndug sinu gaw te amul ben jafé amul ne reub bi dafa po te xolal soble diwlin malo pompeter ak liñu mel soy yegg balwo.com ding ko am gis nga ku bëgg jëfëndiko balwo service bi duggal sa play store nga type balwo.com downloadal app bi nga jëfëndiko ko ci num gëna gaw ana wuy sante yalla julli ci yonent bi ñu ngi gërem suñu ñaari waji comme ni ngi leen ko waxe nonu tay nak ñu ngi fi nga xamne moy Diosu Wang tay Diosu Wang lañ nekk set ki nga xamne mom moy docteur bu ndaw bi way dama bëgg mu doon bu mag bi na da ko fa tubar fa kala ma sha Allah muy suma rakka ji tok ni di ismaïla di doomi dey fatim baaji ismaïla baaji di doomi anti khadi ndong suma yaay joju nga xamne fa tubar fa kala ma sha Allah li bu anto rek yow la tay nak ñu ngi fi ci Diosu Wang fi nga xamne mom lañu sétti Ousmaïla na nga def jamm rek ci na nga def jamm rek kay ala di len nuyu rek di len welcome tamit content na su loone ñewé tay jërëjëf tay nak Kër Fatou rek and ak soubé bi rek tay day ñew sétti la tay li nga li umu programme bi nga gis liko umu bari na mu yaatal bi nga xamne ci lu baax yaatal bi nga xamne ci lu rafet comme niñ ko waxe rek sa su nekk rek di dem di sétti do ñi nga xamne
ñom ñoo nekk ci réew mi té nit ñi xam leen ci lu baax li ñoo def tay nak ñu ngi fi ci Diosouf ak ñu sét ci Ismaïla tay nak ñu ñew rek pour bëgga waxtaan ak Ismaïla Ismaïla kan moy Ismaïla waaw di la gërëm tamit rek sante yalla bu bari no la fa ñëwé tay comme noko waxé Ismaïla Badji la tira deug la ñi ma jor nak moy Dembo Badji ñom ak Hadindam deug la Hadindam wa yaay so ma pam mu ngi joggé Bansang wa Bansang la waye Badji Kunda dafa folie be foñi bu yaa deug la ko sama wa Ismaïla mo wa Bandjou la man Bandjou la judo sama yaa wa wa Afdai la menga menga Kunda Adja Fati menga moko jur moy sama mam deug la so ñun suñ family ñu ci mag yépp ñun Bandjou lañ judo deug la so koku moy Ismaïla da koku moy Ismaïla akay lool dina ma né fat ba kala ma sha Allah koku moy Ismaïla ma sha Allah kenn yalla fa ci way ñu bëggu na xam rek kan Ismaïla ak Ismaïla fi la jàngé Bandjou fi wala Gambie waaw suma pan nak mairie le Gambie taxone na buñu nekké xalé dañ bayen Bandjou tukki parce mom ya gëna ci diplomatic field bi so buñu nekké xalé buñu judo Bandjou man fekk ma ngi nekké xalé deug la su lañ fi baye dem America deug la joggé Belgium ba paré dem America fan la Ismaïla bal ma ngi la dox sax fan la Ismaïla dem school fi Mrs Naus Mrs Ndaws la defé suma middle school bu ñibsé ci la door Mrs Ndaws ba paré continue jogé Mrs Ndaws dem Gambia High deug la so Gambia High la graduated 2003 doga delu wat America deug la yeah why man Mrs Ndaws at Gambia High deug la deug fa tubar fa kala ma sha Allah bari ga ci ay morom ndaysan suma nit ñi suma ko waré limté du jeex deug la fa tubar fa kala ma sha Allah yalla yalla fa way ñu ñewoon nak tay ndax buñ togué ni jakarlo ki nga xamné moy Ismaïla boko xolé ci docteur bi ak ci yar bi ak ci teggin bi ak ci dal bi ak ci am respect bi fatouba fakalla ma sha Allah en la yalla xeb dolli ndax bañ exé rek nak ñu welcome rek nak ñu dalalé rek lolu dafa rafet fatouba fakalla ma sha Allah tay nak ñu ñewon fi ndax gis nañ xew bi ew ci adina bi li jaaxal adina bi titel adina bi ni nga xamné fi nekk ni kenn la watu nga xol la ku ne suñu borom rek lañ suñu borom rek moy jappalé jami ñu ñaan rek ba légui yalla yalla xeb dolli yalla yalla xeb dolli fa tubar fa kala ma sha Allah ñu won nak tay setti la yow mi nga xamne yene yeengu ci mbiri doomi adama yi nga xamne seen wir gu yaram waaw tay ñu won setti la Ismaïla di la laaj sa jangit naka nga gisee li jaaxal adina bi ak ci mbiri docteur bi nga nekké ni waaw comme noko waxe luñu jaaxal la lutax ni ci ragal la cause pogna lu se nekk tamit mo nit ki lu mu xamul rek daf day tax nga gën ko ragal deug la surtout suñ togué suñ mboka yo xamné ñom nekku biir Gambie ñu nekk ñu ngi nekk Europe ñu ngi nekk America gis né jangor bi lan la nekk di def fofu so ñun ñu fi nekk xamné né suñ dëkk yaa dégg na niu doole ci bëri wër gu yaram so daf dé tax ñu gëna ragal wa tamit nit ñu gom leen so fokk na lool daf ñu dé dimbalé ñu gom yaala leen ñu dé ñaan leen so jangor bi fu mu nekk ni sonal na adna ci yépp te lool la dé wone ci nekkul lo xamné Gambia rek la sonal nekul lo xamne Africa rek la sonal dekk bi yeb la sonal motay scientist medical community bi yeb fum nek ne ñu ko songa not pour hair correct wante pour gen ko xam num de yaha bum de def ci bir yarami lan la niti meuna def pour you know prevention luñ meuna def fum nek ne so xam ban information nga wara out pour meuna protect sa bop protect sa way ker so ñepp ci bokka daal ñepp ci bokka luma de wane ci ku nekut ci medical field bi sax da nga bokka ci xex bi cause nit ñu ñepp citizens of Gambia yepp ku nek lo sey def mu na tax jangare bi bum ñu sona bu ñu wara sona so luñu jaaxala way bes bu nek ñu ko gina ñu ko janga te de set nak ban nak la de yahe pour gina mëna jox nit ci information buñ soxla rek ndaysan fatou barka allah ma sha allah loolu mu wax non ndigam ñu ko jangat yeen ñu ko gis yeen ñi ko set diko top diko kisi yel ngeen ko gis barke alquran waye ñu bëggona xam rek Ismaïla lu jang so yeah so smart doctor bi actually man actually miri garab la am doctor deug la cause luma day wandi tam nga doctor dafa outé amna doctor yo xamné surgery len day jang amna doctor yo xamné general medicine len day jang amna doctor yo xamné miri garab len day jang so man suma doctor degree bi ci pharmacie la ko am moy garab lum day def sa bir yaram bi deug la lol la jang so luma day wax nit moy comme so démé ci general practitioner mu wax la né yow okay li nga am jangoro bi nga am ñun suñ specialty moy pour mëna tane ban fa sangi garab nat mo la jik
wala suñ la ko doore jox lan nga wara buy help pour make sure ne garab bi na mëna def lu mu wara def so moté dañ dé jappalanté medical community bi yépp dañ dé jappalanté pour gëna mëna make sure so su nekké febrari hol nga am febrari you know diabetes febrari sukur nga am yoy yépp fokk garab bokk ci ñu dé topoto init te xam nga mbiri garab luma day waxé né garab num baax yépp mën na ya ha tamit so fokk nga mëna xam ko xamné mom mbiri garab la janga te garab tamit dafa outé que ñun xamné né garab bi nit ku ñuul yi am nañ wa ñun garab yi western education la janga modern medicine so man suma specialty ci lool la motay ñun liggéey bu bari buñ dé def ci biir community bi lañ ko dé def so da nga gis né community bu bari ño xamné suñ amuté docteur bu ñoy dem gis ci sax am nañ pharmacie bu leen jégué right so fokk ñu mëna am ño xamné loolu leen jànga pour mëna la wax né ok li bala nga ko jël war nga bay xel jël ñaar bu su jël bénna wala so gisé sa tanka ba nga néwi war nga stop garab bi so yoy yépp moy sama specialty da deug la deug la fa tubar fa kala ma sha sha ma sha Allah loolu sa xam xam li nga wax nonu moy li am way espéré légui dé gis doomi adamay ñu tedd ci kër yi ñu né la sa biira nga metti wala nga toom ñu né suma bop ba metti wala suma ches ba nga metti wala suma gannaaw ga nga jam wala ma ngi tok di fil la suma fit ba nga ris di tup waaw legui nga deg ñu ne la jëlal nga gis ku la ne la jëlal li nga naan jëlal garab bi nga naan jëlal paracetamol bi wala jëlal benen yi nga naan dañ ko def faral diko deg diko dundé ci kër yi loolu tanka yoomi nga xamne da nga jànga li nga xamne moy garab ak li garab di dimbali ci doomi adam ak ci yarami nit yow loolu lan nga wax sa nga xamne loolu soko doon wax ni lay xol ni tay loolu na wax loolu ma lañ day wax rek moy garab bu nekk bala nga ko jël kula wax nga jël ko warna nek ko xamne jangana mbiri garab right cause garab bo gis mu nu moy defare non la de muna yahé deugal la mota da nga gis ne diagnostics dafa important deugal la mota lu bari dara su la metté fokk ñu jéma nata dara ci sa yaram bi pour muna sé nak li lolu la ba bari su nekké dara fa nekka ñu mën la tanal garab bo xamne yow la jik deugal la kos garabi num de gene suñu yaram bi dafa outé yena garabi suñu kinni ba ko de gene suñu yaram bi yena garabi suñu liba ba ko de gene suñu garabi yena garabi ñun ñu nekk nit ku ñuul duñu de jek tuba bi la de gina jek so yo yeb sulu mboka la lolu amna lolu amna yena febrari sax nit ku ñuul la de gina sonal den tuba bi la de sonal so motar dafa very important ñun dégala suñ système bi num pharmacy system bi num mel ñu bari dañ dé am access to garab té gë suñ professional dégala té man lolu du dé dalal suma hel dégala cause nit ki su la wax so amé sa xarit bu la wax né ah jëlal antibiotic bi rek cause li nga am koku mu ngé play doctor té lolu luñ wara bay hel luñ wara bay nit ki dal so fa gëna dara jotna la demal ci ko xamne mom lum jang mën nako seen deugala den mom su ko jange mom sa su bindé garab ne li nga soxla yow so ñëwé su suñ ñun suñ specialty mën nañu gis garab bi paré gën la la té questions xam nga yow naka la sa lekka bi dé mel you know mën na mu xam nak garab bi su la ko joxé dina def lu mu wara def deugala because garab su nekké xam nga ci bolé luñ la jox mën na la wax né li exactly mo la dal so jëlé garab bi deugala so non la wara mel information is very very important su nekké ci mbiri garab because garab luñ wari bay hel la because legue even antibiotic da be bari gambe yo xamne da nga dugga rek jëna antibiotic dugga rek jëna antibiotic to lo rek ya ha bu mde muna ya ha yo bes a elek mun nga soxla antibiotic fek so ye sa yaram bi jox nga ko antibiotic be nga xamne xex bu mu wara xex sax du dafa kërëm du ko xex waaw deug la ndaysan so yoyep lañ wari bay hel c'est motan ne su luñ nekk di def moy garab mom dañ ko wari fankantal even su nekk ci biir kër bi sax dafa important pour xalé sax bul dé bay garab muy tok ci table bi do xamné mën nañ ko jot rek def ko sen gaming bi deugala so yo yépp lo xamné dañ dé bëgg wax nité bay sa health su nekk né yow sa garab bi yow am nga high blood pressure ya nga jël garab bu ko tek ci table bo xamné xalé mën nako jël rek deugala sex ko nan ko su ko défé mën na def ya so yo yu yépp dé and motor specialty that be important pour ngay bay ño xamné loolu lañ jànga ñu mën la jox advice né ok ni nga ko défé ni nga ko défé ndaysan lo important la daal deugala deugala fa tubar fa kala ma sha Allah ni ng ko waxe nonu deugala ndax yeena xam te bo xame yow boy waxat nit ñi dañ ko degga fa tubar fa kala ma sha Allah yeena yalla laf ciat way nak ñu ñew fi tam biñ ñewé ñu wax ñu né yow sa place bi nga xamné fi ñu tudda sax Innovarex. Ah? Innovarex. Innovarex. Yeah, Innovarex. Innovarex. Lolu mom lu tekki.
So InnovaRex moy lu S innova uh-huh. innovation la te RX moy prescription la melni lo xamne den la ko jox pour mu topoto problem deug la so ku am jefe jefe ndeysan da nga soxla solution deug la so motax ñu boré ñaaril words yi def ko xamne solution bu S la dal deug la ko suñ health system bi ñu leen décidé won né xit na fu mu nekk ni jàngé nañ fofu non ligéy nañ fofu at least am nañ tuti tuti xam tam buñ am nañ ko indi joxe lu S deug la ño xamne ni ci gëna mëna am wër gu yaram because just because yaangi dekk Gambie warata taxne yo war la am wër gu yaram bu kit nit am ku dekk bitim réew dang ko am so motax nak yaang fi ñu ñëw so tribunal lool motax IGH lañ day wax just for sure ah kay bu mu gata pour mu gata kay fa tubar fa kala machallah way ñu ngi wax ne place bi nga xamne ñu ngi wone kuy ñew fi samedi waaw ñu ngi par samedi da ngeen dé def lo xamné lu dooré ci 9 o'clock ci fuk ci juroom ñeneenti waxtu ba ci ben waxtu da ngeen dé ibi di def jappalé nit ñi mu yow ci yow sa bop la joggi mi nga xamné yow la yalla baxal fatou barfakalla ma sha Allah nga am li yalla bari ay raka place amin fatou barfakalla ma sha Allah ñu né lu melni samedi ci juroom ñenti waxtu ba ci ben waxtu ñu né dañ lay ibi fi so fi ibé pour gambien ni ñu ngay leen dé test ñu né sukur ak blood pressure ak high blood pressure waaw lolu num dé débé ismaïla so non la cause lolu tamen luñ éné luma dé wax ni ti moy company bi degala company la bo xamne dugal nañ ci resources way luñ éné deka bi la degala luñ éné deka bi cause ñun suñ sété deka bi fièvre yu dé gina sonal niti nekut ay malaria yu dé gina sonal niti légui moy fièvre sucre muy diabetes fièvre high blood pressure dafa bari suñ deka bi so ñuñ doon xalaat moy ñun suñ ñëwé degala buñ ci ut xaaliss amna yéna yo xamne nit ki su nekké mbiri xaaliss moko sonal gëné ci mbiri xaaliss bi su nekké mbiri axe fi sa moko sonal ñun nañ dem fo yo fo nekkal ba fekk la waaw just pour mëna make sure né di nga mëna xam yow sa sucre bi fum tollu di nga mëna xam sa high blood pressure bi fum tollu cause luñ sétone ci deka bi moy nit ki even so bu gëna check sa sucre bi fum tollu fokk nga fay deug la so ño xamne dañ dan doole duñ check sen sucre bi so bala ño xamne am nañ diabetes fekka fièvre bi yaxana lu bari so lolu taxaw rek ñu fas ene ñu oyé ko what's your number cause dañ bëggoon tamit what's your number nit ki su la laajé what's your number amne wa yow ban number nga nekk di laajé way luñ la laaj moy yow na xam nga fu sa sucre bi tollu na xam nga fu sa blood pressure bi tollu cause luñu sonal la so motax rek ñu fas ene won ko ñu sen ok samedi ku ñew rek duñ la laaj dara ñewal nga check sa blood pressure ba pare su nekké né sa niti am nañ ay community yo xamné dañ fa dé nekk mbolo fa ñun mëna ñew su ñom testal len suñu len oyé han suñu len oyé suñu len oyé rek ñu dem suñu la oyé rek ngeen dem ñu dem so suñu nosé ci dañ dé dem so def nañ ko different places ci dex gi dem nañ fa so bu gëna fum nekk né 2020 dañ bu gëna test at least 20,000 Gambians yo xamné duñ len charge dara pour checkal len sen blood pressure and blood sugar just pour mëna bolé ci suñu loxo cause nit ki dekk bi ñepp wara duggal sen loxo deug la pour mbiri wër gu yaram bi deug la nga la so balañ doon tok di wax ne ah suñu dekk bi li mo fa nekk di dekk mo fa nekk balañ ñew out you know bureu sa dañ jema fas ene def lo xamne duñ ci out xales deug la so lool tax la te luma day wax ni ti moy man dama am high blood pressure te diabetes sonal na suñ dekk bi sonal na suma family deug la suma mam sa initiative bi suma mam lenko today cause mom tay diabetes ak hypertension luko sonal law deug la so gisee suñ mam yi tamit nekkun di dunda bu yaga soko setat be setat fièvre yi mo bokk na ci luñu nekk di sonal so mo taxone buñ doon sancha place biñu xalaat ne okay duñ mëna laal fièvre yépp way nañ seet fièvre yo xamne mo gëna sonal niti te légui bala ñoo niti xamne doon na leen di leen sonal fekk it's too late wala ñu ngi leen wara ebu yobu leen bitim réew pour ñu fajj so loolu lañ bëggoon a def rek te sante yalla fu mu nekk ni test nañ almost 1300 nit machallah te bu gëna mu yokk dafa yokk so loolu lañ fas ene daal rafet na rafet dafa tubar fa kala ma sha Allah yalla yalla lafjat nak li rafet na trop nek judu rew mi dekk ci rew mi ismaïla fum jangé won america waaw ismaïla dafa melni lima bëgg laaj moy nda america go nga doré wala da nga jang rek ñew wala da nga fa dor wala nga ñew non dama fa jang ba faré dess fa nga fa jang ba faré dess fa dess fa ligéy na almost 10 years after ma jangé parce que xam nga jang bi rek daf day jël almost 8 years yangé jang den nga do di practice so nit ki dafa melni métier rek deug la
fa nga nek apprenté do di liggéey ndanka ndanka gina mëna jang so company mo doon liggéey muy Walgreens America company bo xamné community pharmacy dañ ko mëne so yalla dimbalé ma nak opportunity sama do di jang pour xamné okay dekk way bo gis ni nga lañ wara topoté ci mbiri wërgu yaram so su leen do di xalaané waw li man ma ko def bi fi way li yépp amut dekk man bo xamné suma yaay fofu lañ joggé suma papa fofu lañ joggé so buñ jangé be tolu suma partner ci tamé ñu xamné okay fu mu nekk ni né jéma yobul li jagar lo xamné dégg la mën nañu indi products yépp from America cause nekku né America dara fa nekk way olu né ñoo xamné fi ku fa digasi so jëlé garab so ñibé saxal mën na dal cause garab bi su la waxé né li mo fa nekk lool mo fa nekk dégg la America dañ dé garder sen system bi non so way dama fa janga be tolu bo xamné pass bo xamné tamé ma gis ne dega la waxtu ñibi door na di jot ci ko ñu jéma liggéey suñu dekk bi dega la so té comme noko waxé nit ki bala nga dé mëna def dara sax fokk nga am support sa wajuri ma sha Allah loolu dega ah man suma yaay luma dé wax nit yi moy mbiri entrepreneur suma dérèt bi la nekk dega la dega la suma mam Adja Fatim Menga mom Albert Market Stall number 8 dega la fofu la doré dega la suma yaay jang ci mom tamit parce que suñu waxé education tamit luma day bugane ti xam moy education utena deug la yena jangay sa bir keer nga ko jangé ci sa yaay ak sa pa mbiri entrepreneur nak man ñun suñu wa kéréb dañ ko téla gess ci suma yaay cause dundé né man musuma remember nit wax né ki moy boss ci suma yaay musuma ko dégga deug la cause mom dafa ligé mota daf ñu naan wax né nit ki bala nga xam fu sa wër sax tolu nga ligéyal sa bopa deug la so jang bi tamé dama day bugane deug la jangana jangé tubab waye mbiri business bi ak mbiri nak ngay dealé niti dama ko téla jang ci suma yaay deug la machallah suma dan tuké mom nu moy jëndé nu moy dealé so lo yépp ci la bokka da ci la bokka ba paré wajuri dab dé tax ñepp ci bi tamit nga gën ko fankantaw nga dén ko japp nga dén ci japp ko xam nga né ñom deug la mën nga lé né jënal ticket yobul len America gay fajjo way amna ñékut ñepp ño am privilege bokk so la waxé né ma ngi bëgga bay suma liggéey bi America bo xamné ñu la fay fay bu baax ya ngi comfortable dama ko bëgga bay ñepp ci fokk nga am wajur yo xamné tamé dañ ñu la pousse lolu sax la deug la té motax suma passé tamit life am yépp ci government bi liggéey nguur bi la liggéeyal so bugana deka bi fo xamne yena waxtane ding ko meuna waxtana munela lolou lo ene sa deka la ñu neela ci jappale cause nekudu yomba da deugala nekudu yomba ba pare lo sey out do ko dey tela job so fuck nga gom yalla tamit ne gom ne rek yow sa face ene bi num sete niti ne ko receive nono deugala so lo sula dey bokk suma mag bu jigen muy Fatim tamit mom tamit dafa tela ñipsi munon na tor America mu tela ñipsi so lo tay nek jox ma advice nak nga ñipsé liggéeyal sa dekk bi dafa outé ñu bari suñ soolé wax né dama ñibi liggéeyal suma dekk bi mën nañu fokk né yow da nga outil government job té liggéey sa dekk dafa outé luñ la ré faral di wax ñu soolé waxé dama ñu way am nga ñu bari dañ tiit dañ dé tiit ñu ma daan liggéeyal America sax dañ fokkon da dara xew wa cause liggéey so jangé bet aga yéna place America su la néxé do mu sa ñipsé deug la cause halis bank fa degala yaatu way bank fa comfort bank fa degala way ñu ne nit ki sa xol bi fu mu nekkut rek mën lo fa nekku lo fa dede mën lo fa ne so den de waru way ñam tamé numa ñep seen yi ba ga ñu ngey gis liggey bo xamné yihna cause jël nañu 5 years pour ñu aga fuñu wara aga fi ba metti wu ton ci digënté bi fokk mu metti rek machallah nit ki anybody ko xamné mu ngi ci mbiri business na la wax né motax ñu bari den de wax né hitna yow fokk nga outé pour muna gom yow lo ene muy sa vision gom ko be nga xamne lo am yeb mun nga sey dugal pare nga ko ñaka deugala cause lo mo la hecha dal deugala so fokk mu anda meti fokk mu anda janga fokk mu anda table bari ba pare baña chalet te lay legi lolu ñaan la ak nit ki no mer rek so nekute chalet kat di nga muna li ni cause luñ def ni yep fu nekk ni electric suba mun na ñew li yep ya ho wa at least mun nañu tedd ak gudi wax ne okay at least li luñ ene won deug la du ya mukkal adina so fokk nga am façon gom bobu motax sa support system is very important cause def business gambia neexut def business gambia neexut ba pare so accès yaangi indi lu s bugulo yuhu be nga fagne ño xamne yag nañ di def ak lu tuti ci biir dekk bi do len yaatal
so moo tax lu ma dee bàyyi xel la. dëggal la lu ma dee bàyyi xel que bala ma doon ñëpp si bugg a ubbi lii. am na ñoo xam ne demuñu woon. ñoom toog nañ ñoom yàgg nañ ñoo ñefe si biir dëkk bi. di toppatoo nit ñi mbiri mbiri wér gu yaram suñ health system bi dafa métti. so moo tax bu ma ñëwee ñooñu dama dee always bugg a call gars pour mun a déglu gars njëkka jox leen seen cër. jox leen seen cër waaw mooy yoon jox leen seen cër njëkka ba pare jàng si ñoom. ba pare wax leen ne lii luñ indi la pour ñëpp. mun seen njëriñoo la. dëggal la so yooyu yëpp foog nga am ay waajur foog nga am ñu la jege ñu la dee mun a aar daal. dëggal la pour nga xam ne doo nga bàyyi sa xel daal. di ko def ndànk-ndànk di muñ di def xam nga business a mel noonu rek. dëggal la moom jàngal rek te loolu yëpp bénéfice boo xam ne maa ngi am support système bu baax. de macha allah te yëpp du man kenn lu ma dee wax nit yi lii du man kenn. macha allah suma partner si ñu ngi fa. suma family ñu ngi fa. suma jabar ñu ngi fa. ku nekk sacrifice na dara pour mun a tax lii happen. dëggal la so ndam bi yëpp du ma ko dee bugg a jël. parce que ñëpp a ko bokk. moomu loo ko waa luñ bokk la. fan ko fa tubaar fa kàlla macha allah dëggal la ndax nit du jël yëpp sax. nit du jël yëpp fa tubaar fa kàlla macha allah nit ku baax ak ku. ku am xel koo ku bëgg fonk boppam fonk dikkaam bugg a dikkaam raw la. ku la gis li nga wax nii rafet na fa tubaar fa kàlla macha allah. ndax xam nga ne boo compté tey ay junne yoo xam ne ay dollar la. nga compté junne yi nga xam ne dalasi la loolu bugg a réew rek a ko waral. te xam nga ne li nga def fii nii ñu fa tubaar fa kàlla macha allah muy lu rafet lii. ba teg ci di oo doomi gàmmi yenn yi ñuy test seen boppa di seet seen boppa seen di seet niñ mel. kon xam nga ne loolu bugg a réew mi fii la yem. bugg a réew mi ak jàppale réew mi. ak support réew mi ak tee ci réew mi ak tee si niti réew mi ndax li ñu métti bari li ñu li nga xam ne moo ñoo lor di ñu yàq ndeysaan di nga xam ne di ndeysaan di rey suñ kilifa yi ca dimba muy métti lool nga toog ndax xam nga ku nekk rek ndeysaan boo gisee sa kilifa mu nekk si métti da sa yaram may daw wallahi ndeysaan ñi nga xam ne ñoo ko ñoom la dal fi maa waxee nii fa tubaar fa kàlla masha allah yenn yàlla jugloo kilifa yooyu yàlla may leen wér delloo leen seen cër delloo leen sutura su bare ndax xam nga kilifa moom ndeysaan ñëpp seen kilifa buñ ko gisee rek seen yaram ay daw kilifa jàmm rek a xëcc ci moom comme yéen na leen yàlla may jàmm. fa tubaar fa kàlla macha allah. Ismaïla li nga wax noonu rafet na léegi sa xarit sa morom yi nga xam ne ñu ngi ci bitim réew muy jigéen ak góor. ñi nga xam ne yéen ñun ñoo yéen a moromante ba pare yaa ngi gis ñu ngi jànga waaw suubee bi rek ànd ak kër Fatou rek. li nga programme bi li ko waral mooy yaatal ci bépp fànn. ci fànn bu rafet ak lu rafet ak dëkkuwaay bi niñ dëkkee ak ni ñoo demee. ñi nga xam ne yow sa morom lañ nga xam ne yéen a bokk a jàng ñi nga xam ne jàng nañ doctor ñii jànguñ doctor ñii jàng ay leneen a leneen ndax xam nga leen foofa waaw tey soo yow soo leen doon wax tey nga gis leen ak fi réew mi toll. te macha allah li nga téye ci réew mi bari na. ndax waa ku la gis ni nga toogee. ak ni ngaa defee yal na la yàlla may dëgër laay. fa tubaar fa kàlla macha allah bi nga mun koo nga mun a gis lu kowe sa ñorta. kon sa morom yooyu ak sa rakka yu jigéen yooyu sa mag yu jigéen yooyu ak sa oncle yooyu ñu lan nga leen a wax ñu nekk ci kaw. waaw suñ dëkk bi lu ma dee wax mooy waxtu takku dena dafa jot. ndeysaan. te loolu que ñu ñu nekk di raw dafa bari. ndeysaan. Gambie bi ñun yàlla may ñu dara daf ñu may xam-xam. waaye suñ xam-xam bi yëpp nekk si biir dëkk bi. te dégg nit ku nekk situation la dafa different so dama dee bugg a bàyyi sama xel bi ma wax nit ne bàyyi looy def yëpp nga ñib si. loolu waaye tamit soo gisee dëkk bi suñ buggee lu baax foog ñu liggéey lu baax. dëkk bi comme nuñ fu mu ne mel fu mu nekk nii sax mu ñoo won ne. dëkk bi lu bari lu ko war a doxal Gambians yi moomuñ ko. so place yi suñ health care bi suñ agriculture bi suñ luñ dee indi jaay bi. Gambian bi moomu ko. so suñ buggee suñ dëkk bi dem kanam foog ñeena ñu sacrifice pour mun a pousse suñ dëkk bi mu àgg war a àgg fu mu àgg parce que dëkk boo gis. muy Singapore muy India muy China. kenn demul liggéeyal gars yi seen dëkk bi foog ñu liggéeyal suñ dëkk bi suñ boppa te dañ war a xam ne liggéeyal suñ dëkk bi warta nekk just government bi. foog dégg la bugg nañ government bi muy ñu yaatal ñu tamit. que ñëpp si bi nu mooy yombee rek government baa ko mën a yombaloo. dëgg la so nañ ñu yaatal waa ñu nekk si biti ñoo xam ne am nañ que duñ leen nama lu ma dee wax nit yi mooy man nu ma génnee America. duñ ma nama.
Because man luma fu meuna def bari na America deug la wa da nga gis ne any doctor any medical profession so bayon Gambia dem bitim rew Gambia na la nama muy doctor muy lawyer any professional deug la so fok niti do di halat ne fu nek ne ñun suñ luñu ene suñ dekk bi ñu rek ko meuna liggey deug la suñ dekk bi dafa dem comme ni ñoy pousser te lolu luñ wara bay suñ xel la cuz luka moy ñeneen nañ gis opportunity suñ dekk bi nañ ko ñew jël luñ liggey suñ dekk bi yeb du dess ci biir dekk bi fa joggé suñ dekk bi wa lolu warañ sé mère cuz ku nekk opportunity te lolu nekkut problème yi Gambia sa Afrika yeb luñ wara bay suñ xel la fokk nit yi tok ne okay fu mu nekk ni waxtu taku dana dafa jot deug la nañ xéxal suñ nit yi cuz suñ nit yi comme mère wër gu yaram luma day wane ci moy su nekké place bunti fajo kay yeb gambien ci ak amé yéré mandé bi dafa outé cause nit ko gis yo suma la gisé ma nga gis suma mak su méré gambé ñëw ma nga gis suma mam so even suñ service industry ñu ñëw topato nit dafa outé deug la ba paré gambien suñ ñëw haya gambien dalas bi dafa dess bir gambia so man suma haye nit ñun suñ gambien suñ haye yeb ñu ngi leen di fay ñom ñu ngi top do sen jaboti so ñoy tam gambien dalas bi dafa dess suñ economy bi deug la so bari na implications why fuck na ñaan la rek motay fuck nit ñi ka dem sen yoon bi def de gëna bari jafé jafé deug la way ñu ñoy démé tamit ñu nekk suñ gannaaw cause ñun tamit amna ñu ñu jitu ñun jitu woon ñu fi so ñu bari sen kom bagay lañ taxaw you know entrepreneurs yu bari ñun suñ togon Gambia muy ñom oncle taf ñom fatem ñom mohammed jagana sol fraser ñi ñep ñun dé tok ñun tam ñu ngi won ci diaspora bi di ko né ah ñi dega dega ñi ngi liggéey seen dega bi so ku nekk di nga am nit ko xamné da la inspire dega la nga mën sé topa dega la ah so yalla fokk na luñu mëna def cause gambé bi ñun bari wuñ dega la suñ dega bi ñun suñ decide on pour songa ko within 10 years mën ñu create gambé bu ess Why? So lo rek lañ wara fassene. So nañ continuer di jappalante te gomanté. Ndaysan. Te gomanté te tamet su nit ku ñëwé ñu mëna supportanté. Cause lo tém lo important la. Lo important la. Dëgg la fa Touba fa kala ma sha Allah. Way is xam nga né am nañ ay ndanaal yi ne ci kaw. Dëgg. Ay jàngkat yeek ay borom ñu Yalla def jàng borom jàngkat yeep borom xéewal lañ. Dëgg. Yi nga xam né am nañ comme ni nga mel ni rek ay ñeneen ñoo xam né ñu ci kaw. Yalla yalla def comme ni nga ñëwé ni yalla def ñom tam ñu mën ko ñëwé ba indi fi leneen tu xam nga loolu wala amna wala amul lo amna bari na gambé ñun gambéen yalla def ñu may xam xam ma sha Allah aduna si yepp fo dem place you gambians tie bari na so xam xam bang fa xam xam bang fa so the money ci do di fatale ko kër rek du ñëpp ci waat fuck na help so ñu bokane ci luñu inspire motor place niñ ko jagaré ni nekuton pour Gambie rek ñu nekk ko jagar pour sub region bi yépp waye man suma partnership ma togué ñom wax leen né ñun force one bu ñëw ubi Africa fuck mu nekk biir Gambie deug la cause man fofu la judo moy deug so su nit waré ñëru ñëw ci luy healthcare system bo xamné US healthcare system la nañ ko doré Gambie ba paré do di continuer so dekay yep ñu ko def Ghana Rwanda so cete ñu bari ñu nekkon ci biti ño do di ñipsi ba pare sen dekay ya nge dem kanam so Gambia ñun mën nañ ko def mën nañ ko def definitely deugala ñu nge dem kanam yalla def ba sa morom yoyu ak sa jigen yoyu nonu yalla def ba ñu gis ni nga defé ñom itamit yalla def ci ñom lolu ba ñom itamit ñu mëna def lu raw li Fatou Bar Fakala ma sha Allah lu rafet na trop ñu fay jaaré nak ndax fim nekk ni Fatou Bar Fakala ma sha Allah suma papa barki de mo ndjay dafa genn adina muy suma papa fils ko konate aladi ko konate kon wa suma toge ni warna ko muna jaal suma baye joju nga xamne yagna anda suma papa anda bu rafet fa tuba fa kala ma sha Allah mang ko jaale diko jaale ñi nga xamne ñoy domam yi rawati nañ ko du wax ñepp di jël jaal gi diko tek ci loxo ya awa konate mi nga xamne mom lama yalla bolal ci kaw suuf mang ko jaale suma papa su konate yalla ñu diddo jamma salam fam jëm yalla ko gënal fim joggi di jaale suma jam bobu suma borom bobu nga xamne moy abi sosé mang ko jaale wa keer ga diko jaale suma umpañ di tek jaal gi diko tek ci loxo ciuka mi nga xamne moy magi keer gi di ñaan yalla ñu abi diddo jamma salam fam jëm yalla ko gënal fim joggi ak mbolem ñi nga xamne ñu ci nakar tay tok
yalla yalla yeureum set aji jitu yalla fi ngeen fete wor yalla len yalla fete fu ko raw fa tubar fa kala ma sha Allah yalla yalla laf chat yalla def jam ci rew mi ñu nekk ci l'hôpital tidda yalla len yalla joglo yalla len yalla safara bañ delu sen kram ni jabot gi fa tubar fa kala ma sha Allah ñi nga xamne ñu ci kasso bi yalla len yalla genné muy goor muy jigen may dugg ci bir kasso yeb di len massaw te di len set di ñaan yalla len fa yalla jele ñi nga xamne ñu ci muy jigen ñi rawati na jigen ñi nga xamne ño nekk ci kasso yi su ma nawle jigen yalla len fa yalla genné yalla def dal ci yeen ak jamm ci yeen ba ngeen fa genn na delu sen kanam ni njabot barka alkhona jamm ci la lepp xej domi adam bo amé jamm rek am lepp kor yalla yalla def jamm ci rew mi ar rew mi yi nga xamne mom lañ deunk rew mi muy president adama baro mi nga xamne moy suñu baay yalla la yalla oyofal nbi ak sa soxna yi sa nek sa gannaaw yalla len yalla oyofal nbi yalla jamm rew mi sutu la rew mi kilifa diine yeb ismay la ñu bugal la like rek ndax xam nga domi adama mom comme ni ngi ko waxe nonu fatou bar fa kala ma sha Allah ñun dañu daxan ci nga xamne moy mbiri kilifa wa ma contane nak lol nak man suma kima togal ni tay ki ño bokka day degal tubar fa kala ma sha Allah yow mom ño bokka day nak sa yaay mom suma yaay la opere rawati re man moy suma xarit anti xadi ma sha Allah dundal lo dundal doyu sa dund bi amna njeriñ nak yow ñem nga jur nak man mënon na wax nun way ci bitt nga ma gisee sey sa ba nga me ba xamne man may doomi oli may fu dekk ngay ba xor rek di re ak sa re yaay bu jekk bu ma sha Allah kon anti xadi lo dundal doyu te dund bi amna njeriñ ma ngi la nuyu ndax li ngeen gis ni muy liggey bima tok ni diko defa domam ji di ismaila tay bu anto ci mom la bama ko kolé ne ko anti hadi mune man na man ko anti hadi ndey dafa tay ci kisma kër la dug nak tay ismaila la soxla mune ma suna lu mu ñaanal ma ne ma suna ma ngi la sétane mu ñaanal ma wa fatou bar fa kala ma sha Allah ba pare ne ma usmay la manako na mune boko soxle lolou mako lijanti wa tontu bu neex ma wax ju neex ja ma sha Allah mu kol usmay la ndaysan mu ñew ci kër gi mu kol telephone bu jox mako ndaysan mu gërem la nak ma sha Allah sa yaay ji gërem la ñaanal la yalna yalla nangu ñaan bobu bar fatou bar fa kala ma sha Allah mu ñaanal la sa baye ñaanal la fatima mi nga xamne suba xarit bobu nonu suba neena bi fodna ko lu bare sa jarbaat bobu ñom ñep gërem la waaw ñu gis ne ismaila nekh nga ko xamne ak say liggey kat yi ndax bima ñewé fekk na fi jank bi nga xamne moy maymuna ma sha Allah koku mom waxna la koku mom dañoo wax ne da nga yok fay bi ndax lim def fi rek ci digënté bu gata wi rek rafet na lol ma sha Allah won nañu ne kër gi dugal ñu futé kat won ñu lan ku nekk li nga jaay ak price bi xam nga ne lol nit ku baax rek ko mom ñu wax nak ne sa liggey kat yi da nga leen japp leen ci liggey bi rek da nga leen dé sét jox li gëna jafé amna nak ma sha Allah buñ ko waxé mais légui amna ñu ko def ñi saña wax rek lañu wax way amna ñu ko def nga respect leen nak bama waxé mom daf né ma suuna mané ko namu né ma ki daf ñu fonka lool la ñëk wax té lool dafa rafet ki daf ñu fonka né ku né liggéey bé tax ki daf ñu téy ki daf ñu fonka téy wu ñu liggéey bi bo amé sa problème bi bopa dafa ñu jappalé la di wax ju respect la dé waxé ñun yaguma fi dé way ñaanal ñu yalla na la yalla laf chat lu rafet lolou ngay and ak sa liggey kat diko def lu waral lolou way nit ku nekk nit la te gala te nit ki comme english luñ day wa dignity sen cher nit ki fokk nga fonk ko deugala te nit ki warlo yek sa bop tan dedet cause place bi su demé rek ñamata du man ay ismaila yow la ko gaway cause yow nga ñow nga fi nek ma fi won dedet nek lo fi so ñewon mu wala nak su du nonu man lol duma mëna jagara dama ti duma la call dama daw deugala taxi ñun buñ doon ñëpp si ñu bari dañu dé wone gambien bi dafa tayal gambien bi bu gutal liggéey gambien bi yu bari dal waxal waxal wax ko ismaila ñun luñu gis wax ko gambien especially gambien ñu amut liggéey bo xamné dañ leen dé fonka ci liggéey bi mo bari wut deugal la so nit ki soko joxe opportunity wax ko ne okay kër bi nak japp ko comme ni sa boss ko su démé yow la su démuté yow la di nga gis sopeku bo xamne ñun su luñu gis ko xaye nañ about 30 gambians ma sha Allah ñu gis yeb ñu ñoo wone ñun ñu ko fonké ñun ñu ko jagar ñom tamit non lañ ko fonké so fokk ñu jox leen sen cheer fokk ñu jox leen sen respect jox leen sen dignity deug la ko place bi su démé rek ñom la té lool lu important la ko lool tamit su sama wajuri la ko gisé deug la man ko xam suma pa na xam ne suma pa nu moy mëna tok ak bourri de ka tay ba pare mu fekk nit ko xamne xamuko sa sibiti ñom ñaar yeb sen cheri ben la lay ndaysan so lolu luma de bay xel la rek ba pare am ko ne bëgga duggal su ñom tamit pour ñom tamit ñu fas jom pour li mëna dem deug la
ñu bañ suñ der ya aussi deug la ñu bar bañ nit yi wax ni ah ñi ay xalé yu ñew lañ bëgg def lu ES way paré ñoo liggéey way suñ ñëwé ñu gis né ok yow nga nekk gambien den la gëna fonka deug la parce gambien bu nekk sa dalas bi sa dalas la so war ñoo fonka dalas yi ko xamné nekkut gambien mo dañ dalas yi gambien bi ci bo am ci suñ biir dekk deug la parce dañ ko dé gis té daf ñu dé méti gambien bi yépp daf la ko dé wa amna yéna place ci business yo xamné yow so nekké gambien sa customer service dafa poor way ko get nekkut gambien lolu dalu la su dugasse ci biir place bi rek nga gis ñu soppé ko te lo war ta haw su def day am digal li nga wax non def day am so ci luma content la so man luñ def ci man ak ci company bi rek la dé bëgga def ci ñam digal la pour ñom tamit ñu mëna gis opportunity su nekké lo xamné skill set bo xamné ñu ko jànga ñun ñëpp dañu wara jànga wa nga téyé ñom nit ki mëna ko coach mëna wax am mom so luñ instill en ci ñam rek c'est té man dab dé dalas ma help cause dégala ñu bari seen experience du ba company bu S mistakes yépp nit ya ko dé gis so fokk sa yi nekk so gisé lo wara jagar nga won len ok li fokk ñu mën ko jagar ko su baxé rek ñun la deug la so it's continuous c'est suñu content la parce que ñu fokk né gambien bi soko défé in the right environment nga ko encourage dina mëna démal dék so ñu bari xalé yu bari ñu ngi jàng am nañ degrees amuñ liggéey so lolu tamit comfortable is luñu dé téré nelaw la because gis nañ so many people ñu am opportunities ñu xamné dañ bëgg liggéey kaas liggéey kay bo xamné ñom suñu ubé bunte bi ñew liggéey sen help na dal so culture bobu lañ bëgg create because fokk na né gambians rek assez benefit té ñu place bi su démé rek ñama tax du man deug la place bi su démé rek ñama tax deug la fa tuba fa kala ma sha Allah lool nit ku baax moko xam ndax loolu nonu li nga wax nonu doon na lu rafet fa tuba fa kala ma sha Allah ndax demba amna ku ñaar ñi tinit ñuma jotta laaj sa affaire ndax xam nga man su barke nga way jottuñu wona gisee way bi ma laaj té ndaysan ñaar ñi tinit ñi ku wa wara ñu heetu na ndaysan koku xale bu am yar la xare bu am teggin la waaw may laaj sa borom ñu naan ma waaw koku mo ma sha Allah ma sha Allah té bi ma ñu wër gis na dal bi ak respect bi ci yow wa mënon nga mel am no defé way li ngeen def nonu té diko out pour mu don ci réew bi diko jang pour réew mi yel na leen xalé yi gis ndax ñun dañoo wéy xalé yi ñew waaw ñun dañoo wéy xalé yi ñew ndax té ñun suñ yaay ñun ñoo leen gënal té ñun suñ doomi ñun ñoñu gënal du deug non lañ fi fekk té loolu lañ fay bayyi kon li nga xamné mom ngeen def ci réew mi yel ngeen yalla bolé xalé yi réew mi ba nga xamné loolu mu naan ndax loolu ci respect la bokk ni di anda mom nga té ko ni nga ko wara teye fonk ko jox ko wàccu waayam jox ko ceram loolu nit noonu la war a def fa tubaar fa kàlla macha allah ba pare Ismaël ñu gis ne fi mu nekk nii ndax fa tubaar fa kàlla macha allah nit ñaa ngi ci bit nit ñaa ngi Europe njaboot yaa ngi fi marché yi ñu ngi leen tëj liggéey yi tëj yu ci bari ñu ngi leen tëj kenn liggéeyut ñee nañu ñu ngi suñ waxee ñu am métti ak jafe-jafe waa gaa yaa ngi ci kaw jabar yi jëkkër yi doom yi ñu ngi si kaw kilifa yaa ngi fi comme ni ma ko waxee si kaw rek ñun lañu nekkee si suuf yónnee bi ñu ngi ko gis ak dund bi nga xam ne su fekkee ne yow ki laa jox mu ngi si kaw kooku su joxut noo mun a def te fekk amut ci mu ngi si kaw mu ngi ko fa yorete amu ko fii kon xam nga loolu méttiwaay boobu noonu Ismaïla ak ñi nga xam ne ñu ngi fi am seeni doom ak seeni kilifa yi nga xam ne sa léegi-léegi seen yaram yi sutante ñu jagati loolu noonu ndax nga ko gisee ak jamono ak ni moo demee ci jamono bi nekk nii. non lu métti la moom te loolu bokk na si suñ dëkk bi lu tax ma dee ragal. ko xam naa ne suñ dëkk bi ñu bari ñu leen amee nekkuñ si biir dëkk bi. ndeysaan so moo tax saa yu ñaanee rek dañ war di ñaanal ñooñu tamit seen dëkk waaye jaama nekk fa. te fu mu nekk nii àdduna bi loolu lañ nekk di gis. da ngaa gis ne comme America ñaata nit a ñàkk seen liggéey. so ñàkk nañ seen liggéey mbiri feebar bu ñëw. wallaay so da ngaa gis ne ku ñàkk sa liggéey xalaatu loo sa bopp rek wante sa waajur yoo xam ne weeri koor baa ngee ñëw. waaw ku leen di jox seen sukkari ndogu. ñoo yëpp suñ dëkk bi. nañ gis métti waaye moo tax foog naa ñu war a ginnaaw jàppalante. ginnaaw wante tiye wante. because things su ñaangee rek. foog nit gestu. sa morom seen naka ko dimbalee. waaye lu doy waar la moo tax. lu ñu mën a def rek mooy ñaan moo tax da ngaa gis ne even nuñ dëkk place en tëjee dëkk bi nii. ñu bari mënuñ coo ñàkk a toog. que seen daan doole foog ñu dem daan seen doole mën a ñëw mën a toppatoo seen jàmm. dëgg la so lu métti la daal. lu métti la lu métti la loo xam ne ñun ñëpp.
fokk ñu jaar ci waye man lu may ñaan moy su paré ko sokk na nañ ko romba ñu gëna fonkanté waaw ñu gëna jappanté gëna jappalanté gëna do di promote businesses yo xamné biir Gambia ñuy dimbalanté nga xamné xaaless bi tamit buy generate suñ biir dëkk bi nañ mëna amé suñ bopa su nakasu du non amuté ko do ré xam dëgg la so lu ñoy ñaan la rek waye nameti na metti te doorna di metti suñu bari doorna di metti suñu doorna ñu bi doorna di bari di metti suñu bari deugal la lolu fatou barfa kala ma sha Allah amna ndaysan ismaïla ma ngi gis bor bele ci sa place bi nekk ni ma nga fa gis lu melni ay ciura gerté ay chakri ay nan mburu ay granule cake ay mango bu waw lolu dafa melni fi lañ ko défaré wala fi lañ ko défaré so buñ set upé place bi suñu bagage yépp américa la réy jogé so suñu products yépp américa la réy jogé waye bu ñëwé man sétlu na lo xamné Gambians yi entrepreneurs yi bari nañ fi waye very rare nga dem supermarket mëna gis bagage yo xamné is made in Gambia dëgg la so ko gisé sa place buñ ko dé def hejna ci ruha bi lañ ko def ñu dé defuloko ci ruha so ñun buñ xalaté né okay dëgg la place bagage yépp America la joggé waye ñun dañ bëggoon ko fi duga tamit nga dem jakar lo xamné dama ko gis sa contant Gambia fi lañ ko défaré dëgg la ay xalé yu goor ay xalé yu jigen ño xamné ñom tamit ci mbiri entrepreneur bi lañ bëgga duga ñun neñ leen support duñ ko fi tek sax wala ne su jaré ñu fay la ñun ñu ko lay défé moy dañ ko lay jënda su ñom ah dañ ko lay jënda dañ ko lay jënda du dé nek constant dañ ko lay jënda su ñom so da nga gis ne légui ñom tamé nit yo xamné suñ dugasé ñun tay mëna leen wax né déggal loolu gis né Amérique la joggé wa ciura gette biir Gambia lañ ko défaré o lambi fi la joggé o mbor mbor bi ñu ko paqueté so luma content la luma content la so da nga gis né ñom tamé bokk nañ ci mbir bi fu déggal dég ñom tam japp nañ ci yeah cause Gambian entrepreneur yu bari né te man I believe in supporting Gambian businesses so degal ñun tamit way new business why opportunity man dama bëggoon def lo xamné is just for Gambia by Gambians degal pour gañ ñam tay mëna ñëw mëna showcase sen products yi ba paré nit mëna jaay sen products yi degal degal fatou barfa kala ma sha Allah yow jappalé kay rawut li ismaïla jappalé rawut li ndax li bam ñuy fam teggu dél sa dafa rafet fo exé rek dang ko xol ndaysan xol fi la place bi gis né yépp li fi nekk yépp américa la joggé nga xol fofu bo fa exé rek ak na ngeen ko défalé rek lolu dafa rafet kon yow jappalé réew mi ak ar réew mi ak lulu suxar réew mi yow yaang ci biir sa loxo ci biir li xalé yi naan yaang ci biir yow mi ismaïla tok yaang ci biir yalla yalla laf ci fatou bar fa kala ma sha Allah fi nekk ismaïla ni fébar bi démé ni naka ndax fi nekk ni yena ngi taxaw ci case bu ci jumtu way yu bëré yena ngi sét nit ñi ñu ngi ñew ngeen leena sét ci fébar bi ñoo wax ni yena ngi sét seen yaram yi wala so ñu ko sété moy que fébar bi luñ ci xam moy ñum dé gëna sonal moy ño xamné am nañ fébar bu ñoy xéx already so da nga gis nit yoo xam ne am nañ diabetes nit yoo xam ne ñu ngi am high blood pressure nit yoo xam ne ñu ngi am asthma so ñooñu ñoo nekk high risk patients yi so ñun suñ facility bi dañ dee focus on managing di manage nit yooyu anyways so ñooñu nag fu mu nekk ne pour make sure ne seen garab yi ñu ngi ko jël ñu ngi test seen sukur bi ñu ngi leen di jox ay supplements ay vitamins yoo xam ne seen immune system bi just pour mun a dimbale gars yi dëgg la ñun foofu lañ bëggoon a focus pour mun a wax ne yow dégg-dégg problème yi sukur nga am or yow sa kidneys yi dëggaruñ so feebar bi su la laalee yow mun na laa gënaa sonal compared to keneen koo xam ne xëy na mu ngi just amul benn feebar daal so loolu boo xam ne si lu nekk di def so ñu ngee make sure ne seen garab yi ñu ngi ko am ba paré texte tamit di sensitize nit yi mun leen a wax loo mun a def parce que feebar bi amagut faj parce virus infection moom ida vaccine bi su amee ñu mun a vaccine nit yi waaye feebar bi amagut faj lu ko faj so loo mun a def rek mooy fankantal sa bopp ngay fagaru mbir yi raxas loxo bañ a joxe loxo waañi génne bi waaye tamit soo dooree di yëg dara sa yaram bi ay testing bi dañ ko bàyyee bunti suñ fajokaay ministry of health bi ñoom ñoo nekk di def testing bi ñoom ñooy seet so ñoom am nañ system in place am nañ number boo xam ne ku nekk biir Gambia soo yëgee dara sa yaram bi ñoom soo leen callee 1025 number bi ñoom mun nañoo seet na ah ok kii
war nañu ñew test test su nekké if it's positive ñu mëna door di sét na ok su nekké man ma test ma ngi positive te xamné ni demba ma yowa togon yow mëna ñoo jéma dem lijeenti la yow wax la né ah Ismaila test na positive yow den la wara buy help so contact tracing lola so ministry bi ñom am nañ sen system in place so bobu ñun dañ leen ko bayé ba paré way wax la né tamit ñun paré na na jappalé so su ko def né luñ soxla ko ñu ngi amé electronic health record system where ñun mëna ñoo def video call conferencing so su nekké yow sa kër nga nékkon sax né hé ya nga febar jarut nga ñew ci hospital bi mën nañu video conference yow docteur bi consulté yow so yow yep am nañ technology bi deug la why system bi government bi ñu ko topato so ñun dañ paré rek pour dimbalé gars suñu gars soxla why pour testing bi ñom ñoko nek ri def ñom ñoko nek def fatou bar fa kala ma sha Allah yalla yalla laf chat ñom ñoko nek def li nga wax nonu mo am ñuy la ñuy fa jaaré rek di leen gërëm ndax bo ba légui toguñ taxawuñ ñu ci nek rek di daw ndeysaan ñu ngeena daw noon yalla ngeen ko gis yalla ngeen ko safara li ni aduna bi juk diko xex yalla nañ ko xex ba daan ko ndax man wax na ne coronavirus mom yaangi tok waye lolu kenn du mom bam fi jaaré sa la tej lepp kon yo coronavirus momu nonu yo xamal ne ken bugula fo dem nit ñang la bo xumu nit ñang la wax lu dara jaru ha Ismaila coronavirus lu nek lañ ko wax lu nek doyna war de te mom followed followed ku njiti deka followed ku badola ha so virus bi dal ñepp la amale deug la waye baxna ci cause daf ñu de wone doomi adama ye ben la deug na deug waye doomi adama ye ben la te jangoro amut yegut kan nga kan moy kan mom su duggé sa yaram bi lu moy yahasi baro la non la yahé sin jit non la yahé sin bour ci bour so daf dé bah légué pour as a community pour ñu mëna xamné am xaliss am mënu la téré am yéné ñaaka mënu la téré am yéné so gissé suñ système bi nu mel légué tamit ñaan daf ci dé bok cause hejna yalla xamné né mënu ñu antal ya ha bu moy ya ha yenen dekay ndaysan waye still duñ mëna wara bay xel la te bi su démé tamit luma day wandi dégal war nañu ragal waye benen dina ñëwaat nga né fop mu ñëwaat waye Ismaël bu mu ñëw waye da nga ñaan rek wa suñu gisé ah yow xam nga afday afday jangoro daf day ñëw every so often te mën na ñëw ya ha yu bari dem do ko gisaat for 100 years 50 years so doomi adama dal ñun sa yu nekk science bi ak medicine bi ñu ngey jema jang rek naka la ñoo xexé ay jangoro yi yam ngeen ko yam ngeen waye jangoro mom daf ko dina ñëwaat so dañoo ñaan yalla rek di fankantal yu ñu wara def rek ah ba paré jangasi ci mëna xam ok suñ duré né paré wu ñëna paré su bi démé ñu gëna dëgëral nga xam né benen bi su ñëwé nañ ko mëna gëna mëna xex di ngeen ko mëna xex so da nga gis né even bi su rombé ni ci nañ mu xam légui né rahas loxo lu important la you know ñaka jël garab yo xamné u baaxu ci yow lu important la so lo gis su mété rek war nga sey janga c'est fakk na ñun gamé wa la nga am wante bi nak Ismaila bobu sa baax bobu tax baaxu de bobu sa baax way ban dama melni coronavirus bi Ismaila li ma ci jangat dafa bari de mom fa melni joxante loxo bi goor goor lañ ko wax mu rampongon lool nak jigéena goor yi di joxante loxo li nga am wante bi nga ne ah ñun ñep xamne fu nekk ni dal que jégeñanté mom la lay wax nité lo xamné dafa tax ngeen jégeñanté da ko wara moytu deug la que jangoro bi num dé toxo joggé ci nit benen nit so soré du la laal deug la way mota tamit jégeñanté ak sa loxo yi luñ dé laal cause yo so ma jégeñanté sa su nekk né ma ma ngi am coronavirus ma sahat ma tié togu bi ni ma tege suma loxo yo nga jël sa loxo tiye togu bi do di essence sa beauty then sa loxo yi fum nek ni dugal na jangoro bi sa loxo nga ne dugal na jangoro bi sa beauty dugal nako right so mota ñu bari dañ lay wax ne nit so la mëne moytu fum nek ni moytu len why so communauté def nga yaatal sa bopa nga xam ni nga baña langamu baña joxante loxo be at least be mëna control things down way yoy yeb lañu wara bay xel wa loolu yeb lañu wara bay xel loolu nga wax nonu mo am dañ dey gis ne ndax barki de mo ñay amna ko wax ne ñom biñu ñal ñal biñu amé niw nit ñi dañ ragala sa nga niw wa ndax dañ ne mën na am niw ba coronavirus la am buñ ko sagge mu topaleen muy fièvre bi ñoo wax ni waaw yow lan nga jang wax nonu yow atanka docteur so loolu luñu wara bay suñ xel la mota docteur yu bari ak healthcare facility yu bari fum nek ni ñu ngi am protection so mota adna ci yeb lu ñoy jema prioritize fum nek ni moy ño xamne den de liggey ak niti muy patients ñu ne rahas niwi sa nañ leen jox protective equipment bo xamne
bala ñoo laal niw bi waay niw bi nga fekke ne ndax xam nga ñoo ñu xamuñ lu ko faatu na ñoo gañu na waay nit ñi dañ ko ragal laal ni febar be ko rax nga ñu ci jamono febar ñu ne dañ ragal laal niw bi ndax niw ba febar mo ñom seen jagit wala seen gisine ñom ñoo ñu ko saña wax ne deg ñu wara fa am coronavirus xigna buñ ko sagge sax mo walal le nu ko jangate waay nonu protection bi su coronavirus nekke fi wala nekkut fi sax system warna nekk in place bo xamne niw ken war ko laal fek amul protection aha kay so system bi non la wara mel wa kon ismaila nga ne ko doomi adama waralo ko timte fek fagarawulo wa lolu fagarawulo important la modat te ay bagage suñ de use pour fagaro fum nek sa dafa defé am ci aduna bi cause mi coronavirus bi deug la way motay luñ wara jangale rek way fak na tamé su nekké fagaro yaangi fagaro comme noko waré def yaangi so sa protective gear yaangi so gloves yaangi so yo yep den nit ki helam at least mën na dal né okay li mën nga ko topato cause niou tamé dafa soxla ci ram pour ko topato deug la so lo yep education la rek ba paré pour mëna make sure tamé suñ bunti kay fajo kay yep li ngey topato sen ligé kat pour jox len bagage yo xamne yeb meun nañu fagar deug la fatou bar fakalla ma sha Allah li nga wax nonu deug la yalna yalla heb do la yalna li ngeen wax li nga wax nonu moy li am na xam nga yi ni yi nga wax ne jangene la rek lolou kon ni nga gisee dekk bi gis xalé yi tay atanka docteur ak fi nga jaar lan nga wax xalé yi nga xamne ñoy sa rak ñu bay xel rek especially ci mbiri xeex corona bi moom xale yi dañ si war a dugal seen loxo tamit cause nit yu bari dañ dee fog ne ay yenn feebar màggi rek la dee mën a sonal te loolu nekkut réal loolu du dégga feebar moom xaalewut na xale nga wala mag nga so xale yi tamit dañ war a bokk si ñoo xam ne even ñu ngi koo waxtaanee ñu ngi koo waxtaanee seen waajuri te su nekkee ay xale yoo xam ne tamit am nañ access ci ay internet bi sax nañ dimbale seen waajuri ak nit yi pour xam ne information bi seen waajuri nekkuñ di consume information boo xam ne nekkut loolu. Parce loolu tamit lu dee dangerous la. Su nekkee yaa ngi jël information nit su la waxee ne ok soo naanee laaj. Si ndox bés bu nekk rek doo am corona. Waa dégg naa de ñu ne boo defee laaj. Non boo baxalee ndox sotti ko si. Def jinjar. Boobu du ñu ne nga jël tamit limon bi nga baxal ko. Ah docteur laaj ko ba boo toogee ak docteur nga wax man tey ma wax ak limon day am na vitamin C te vitamin C baax na pour sa immune system bi mooy sa buntu sa kër kër ku nekk sa yaram bi am na ay soldat yu la day xeexal mooy sa immune system bi so luñ dee wax nit yi mooy ay lem ay sorans vitamin C lu ko bari daf dee mën a dimbale sa immune system bi waa loolu utee naa faj corona ak laaj ba ak laaj jinjar ba yooyu yëpp ba ngaa baxal jinjar baax na pour sa yaram bi dëgg la waaye nekkut mënut a faj corona kon daal ñu jël laaj bi fi mu nekk tiit ndax foo dugg nga am laaj foo dugg nit ñi ngi fagaru ci laaj bi laaj daal su nekkoon ne moo mën a faj coronavirus laaj doo ko gis biir Gambia cause ñu ñu ëppa xaalis ñooy ñëw jënd yëpp yóbbu seet dëkka waaye lu ñu waree yëpp waxtaan la rek yëpp waxtaan la rek waaye laaj bi moom boobu àggaaguñ foofu àggaaguñ foofu waaye yan la ko faj waay Ismaila waxal Amine yan la ko faj fa tubaab kàlla masàllaa fi mu nekk nag nii ñu ngi nii nag Ismaila gis nga ndox miñ dee àndal ndox mii lañ dee àndal mu bellaa ko bii lañ dee àndal bu seddee neex bu tàggee neex wane ko moom lañ dee àndal nag ñuy ñaan ñëpp nga xam ne ñoo ñoo seetaan di seetaan programme bi nga xam ne mooy suubee bi rek ànd ak Kër Fatou rek xam nga boo toogee docteur da nga koo wax sa soxla mooy boo toogee jëme da nga koo wax sa soxla ah ndox daal luñ jara naan naan bu bari la so nit yi daal surtout ber aqua bi sa soo ko gisee 500 milliliters bi 4 bouteilles si bés bi baax na nit ku nekk loolu nga war a naan bouteille bi ñeneet at least muy nekk 2 litres of ndox mooy bouteille bi ñeneen tam foog nit ki naan ko si bés gi so loolu tey lu ma dee wan ni parce Gambia dafa tànga te bugguloo dehydrated so naan ndox bi lu important la waa ñu sukur bi yokka ndox bi waaw loo gis si sukur bi moom loo si gis sukur suñ ko mënoo ku ko mën a bàyyi rek bàyyi ko ku ko mën a bàyyi bàyyi ko sukur lu mu dee yaaxa suñ yaram bi lu bari du ko dee yaaxa nga ne Gambia lu ñu dee sonal sukur ak xorom suñ ko mënoon a wàññi feebar yu bari du fi nekk comme nu mu fi nekkee so sukur bi moom lu ma dee wax nit yi moom sukur ku ko mën a bàyyi bàyyi ko dëgg la xorom bi ku ko mën a wàññi ko dëgg la cause xam nga mbuuru sukur la waaw dem si demal si yëpp mbuuru sukur la maalo sukur la fariñ sukur la so xalaatal nit ki bés bi soo ndee woo mbuuru waaw teg si pompiteer sukur la waaw right waaw nga añee maalo waaw maalo sukur la waaw so lekkee pomme sax pomme sukur la nga ne carbohydrate la waaw so
lu nek sukur yang ko lek su be lu bari already so pour nga jël sukur ci bopam lo ci yok rek yangé opal right so cause lu nek di lek dafa bari sukur suñ mbokki suñ mbokki suñ ñi nga xamne ataya lañ dé ataya bi dafa bari sukur waaw ataya bi dafa bari sukur so yoy yeb té nit ki duma rew neexut nak pour nga to rek bay sukur dé way so doore di wañi nanka salaméñ bi sax du nangou wat sukur lolou la day def ko sukur mën nga addicté ci sukur comme ni suma addicté ci cigarette so sa yaram bi daf ko len laccé way sukur bi mom suñ ko mëne bay mom dañ ko wara bay cause diabetes bi mu ngi bari suñ dekk bi bari bo xamné yu bari lolou mo len di gëna sonal ci then yu bari yu ndé ragal so dégal corona bi sa wara ñu ragal corona way bobu su rombé dañ wara wañi sukur bi dañ wara wañi haram bi dañ wara do di yengal suñu yaram bi di exercise man dama dor sa ismaël ak nga ni nga waxe dama train suy dox rek doxal da wa dama exercise dama dor sa ismaël mi fi nek ni dang may ko nga def ci de dama dor ñun lolu man docteur ba yengal na ma tay fokk ñu wara yok ci suñ awareness la rek dal way sukur mom sukur lum ne yaha dafa bari sukur lum ne yaha dafa bari deg ngeen ko ñoko deg ndor fa tubar fa kala ma sha Allah xam nga ne ki wara wax bu waxe ñi wara deg def ak ñi wara deg ñi wara jif kon ñi nga xamne ñun ñoo nga wara déggati ñi nga xamne ñoo wara jëf yeen lañ ko dégg waaw ndax xam nga ne bu toggé ne ñu wañu bayyi ñu wañi ñi nga xamne bu gënañ ko ñu jëm ñu wañi ñi nga xamne ñu ko jëfëndeko té li fiñ ko dañ ko émalé xorom bi tamit comme nim ko waxé nonu ndax ñom ñoy jangat kat ñom ñi nga xamne ñoy jangat moy mom miñ togal ni waaw mu ko wax té li ñoo wax nonu dañ ko dégg té buñ ko déggé dañ ko jëfëndeko ndax buñ jaxlé ci ñom la ñoo ñëw atankan yalla defagu yalla buñ jaxlé waye nak ñi nga xamne buñ jaxlé yow ci mom nga daw ñëw bu waxé yeen lañ am dégg bobé ba mu ko jëfëndeko fa tubar fa kala ma sha Allah way bel ak wa bi nak lañ andal te bugga nañ nak mbolam ñi nga xamne ñoo ñu sétane sponsor yi bugga nañ ñu ñew fuga programme bi nga xamne moy nax nga moy programme su bébé rek anda kir fatou rek Ismaël nax nga gisé programme bi ah lu am solo la am solo la luma né ci programme bi bokka né ci am nga Gambie amna yo xamne daf dé tax Gambie bi fo déka matawut waxtaan bi benn waxtaan la dëgg la benn jotaay bi benn jotaay la dëgg la soo nekkee Amérique soo nekkee Gambie dëgg la so dafa important so man lu ma si gën a content tamit danga dee joxe story Gambien si léegi-léegi ñu bari suñ dëkkee si biti duñ dee xam du nekk di dox si dëkk bi so foog ñu depend on media houses sama si di xëcc a waxtaan bi dëgg la nit yi gën a mën a xamante dëgg la parce Gambie dafa ndaw torop dëgg la so yéen ñu nekk si buntu media yi sen liggéey bi dafa foor macha Allah dafa foor so si luñ content la ñun tey ñu ngi leen di ñaanal show bi gën a yokku amin you know conversations gën a bari amin ngeen ku nekk ko leen jot mun ko jox inspiration ne suñ dëkk bi nekkul lu bon rek moo fi day xew dédé amul dëgg la yu bari mu ngay happen loo xam ne war nañ see content dëgg la so di la ñaanal di la gërëm tamit you know definitely que nit ki daal nit su la joxee cër nga jox ko cër so content naa si torop suma mag nga waaye ba léegi bizarre nga la de appréciation jërëjëf content naa suma rakk yow ñoo bokk day sa yaay suma xarit la man Fatou Barfa Kalla macha Allah suma ko gisee si giw rek dama de kontaan xam ne ati xaditey moom poos bi moom fu mu jaar rek suufee bi yëngal poos bi is ni nga ko gis nii rek Ismaïla sa yaay dama ko dee gëteen soo ko gisee rek dama ko topp ati xadi ñëpp xam nañ de Fatou Barfa Kalla macha Allah suma yee suma xarit la macha Allah di nga am lii ci réew mi ndax sa baay ji nga ko waxee noonu ku yàgg sonn ci réew mi yàgg liggéey réew mi si ñeen fukki ak lu toppa kon boo amee lii ci réew mi jombul ak keneen ak keneen sax bu amee lii ci réew mi jomb la kon yow mi nga xam ne ñoom lañ am yàlla na la jikk yàlla na oyof Fatou Barfa Kalla macha Allah Ismaïla am na jabar am naa jabar kay Paul yaa ma may jabar Diallo Kounda Adama Diallo te lu ma dee wax mooy ndax la tudda Adama Diallo Diallo Djéri Adama man may bayam yaay bayam sérieux la may bayam so waay lu ma dee dimbale la parce lu ma dee wan ci lii bu ma ko dooree suma amutoon Adama Diallo du dol dëgg la du dem parce que waaye nit ki soo amee yaay bu dëgër daf la dee mën a wax ban façon yi jigéen nga soxla si sa life dëgg la parce am nañ doom suma doom bi Aïcha Hadid la tudda so man nu ma nekkee di ñefe fii yëpp Adama su fa nekkutoon du mën a dem ndeysaan so fu ma toog dama ko dee gërëm dëgg la parce nit ku nekka nit ki mën na laa gis gisee la
noo mel. Waaye sa jabar rek la xam. Dëgg la. Yenn xam yoo xam ne. Aada bi mun la ko xamee. Dëgg la. So noo day waxee yàlla sutura yaaga waaye da ko day gërëm. Cause fu ma àgg rek moom moo tax. Dëgg la dëgg la. Cause daf ma day jàppale. Dëgg la. Te nekku jabar yu bari yooyu wax ne tamit ne. Ah suma liggéey bu baax bi. Dama koo bàyyi. So fay bi may indi. Munuma koo indi. Ba pare lu ma am yëpp dama koy jël dugal si lii. Ñu ne la waa baax na. Ñu ñaanal la. So loolu ku la ko jox rek da nga ko dee fonk. Te du ma ko dee oyofal. Waaw du ma ko dee oyofal. So Poly moom Diallo Kounda daal ma toog gërëm gars. Ma toog ñoom ñu ngi America. Dëgg la. Ñu ngi America. Dëgg la dëgg la. Ak suma doom bi suma doom bi. Suma raka bu jigéen Aïssatou ak suma yaay. Dëgg la. Laa boolee turi tuddee ko Aïcha Hady. Dëgg la dëgg la. Waaw so ñoom lu ma def rek ñoom ñoo dee tax. Dëgg la. Ñoom ñoo ma dee gën a moo di. macha allah macha allah macha allah. Kon nag fi mu nekk xam nga lii li mu wax di li ma ko war a wax si umba na ko. Xam nga su ma ko waree wax si ne ko yow kon fóoral ma Adama Diallo Diéri moom nga xam ne man maay sa baay. Waaw nekk fa Touba fa kàlla macha allah Ismaïla wax na yëpp. Ndax yow li nga def noonu rek la jigéen war a def. Jigéen da ngaa sécour sa jëkkër téye sa jëkkër xajaanee sa jëkkër. Jigéen ñun loolu lañ ñu daxañee. Da ngaa xajaanee sa jëkkër tiitaroo sa jëkkër. Man soreeguma sax Ismaïla ku wax gi ne ma kon kooku kon Adama kon yow xam nga ne ñun yow kon nañ ne ñun ñëpp la nopp. Yàlla yàlla la ca caqam yàlla na yàgg ci baat bi. Fa tubaar fa kàlla macha allah. Waaye xam nga lii daf siy neex. Dëgg la. Ndax xam nga rek am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci biir néegi sëy. Mu métti lool Ismaïla. Dëgg la. Am jigéen ñoo xam ne ñu ngi ci biir néegi sëy. Mu neex lool. Yàlla na yokku. Ñi métti yàlla na neex. Amin. Ndax xam nga at na lu jàmm jàmm ko gën. Amin. Ndax boo nekkee ci néegi sëy nga gis jigéen léegi-léegi doo ko mun a xàmmee. Dëgg la. léegi-léeg nga gis góor tamit nga daf dee am. doo ko mun a xàmmee. ngir stress yi néegi sëy. kon yàlla na yàlla génne néegi sëy yi. ndax barki de moo njaay bañ demee ca imam baabali daf ne sëy dafa neex. te xam nga ne Ismaïla mi bu ma ko laajee xam nga Ismaïla looy wax. sëy neex na moom. macha allah kon yéen ñi nga xam ñoom ñi nga xam ne man it man ku ma ko laajee loolu laay wax ma jaare fa di nuyu suma jëkkër ju baax jooju nga xam ne mu nga Dubaï yàlla yàlla def jàmm. li tënk àdduna bi yéen la ko fi yàlla jëlee. yow xam nga ne yow yaay man maa yow suma xarit boobu suma jëkkër jooju noonu. Fatou Barfa Kalla macha allah doomi yaa Fatou Ndiaye boobu dundal loo dund am na njëriñ. jooroo suma séeri may fay jaaree rek ah Ismaïla ngay wax pour tuuti rek si jigéen ñi léegi sëy yi nga xam ne léegi-léegi mu métti. waaw léegi-léegi nga gis góor doo ko mun a xàmmee yow yaa ngi toog tey di tënk sa jigéen. am na koo xam ne tey mu ngaa xalab jigéenam. nit métti ba ko jigéen def. daf dee am. nga gis góor jigéen mu ngi xalab góoram la lu métti la ko góor def. daf dee am. waaw kon xam nga yu métti yooyu léegi-léegi xam nga rek loolu façon yooyu lan ngaa wax suñ nawle yooyu. non sëy moom mu ñaawante. ak jàppalante. te foog naa. jigéen bu nekk dafa am agent boo xam ne. moo ko moom góor moomu ko. so góor bi tamit especially man suma perspective rek laa mën a wax. que léegi sëy bu nekk dafa ute. waaye nit ki loo gis si sa waa kër. si sa waajuri suma pa suma yaay. nuñ mel. noonu nga dee uti. te xam naa ne yëpp muñalante la ak supportante. waaye te xam ne tamit góor ak jigéen kenn rawalante wut. góor su demee jigéen a tax. jigéen su demee góor a tax tënk si daal foog waxtaan nekk fa. dëgg la. ah te loolu te muñalante ak xamante rek la. xamante rek la te lu si def di ut déglu waajur tamit. waaye tamit mun a xam ne seen néegi sëy tamit waxtaan si rek. waxtaan de. waxtaan. ngeen ngay waxtaan. communication dafa important. dafa baax. dafa important. especially soo leen door a di am ay njaboot ak xale yi. cause yooyu nga bugg a dugal. si xale bi tamit pour ñu mën a xam ne wax dëgg ne yàlla suma yaay ak suma pa. gars yi déggoo nañ. so nu mën di mel rek waaye muñante la sëy moom neexut. waaye neex na tamit. neex na waaw waaye neex gi uppa. waaye yëpp jàng la rek. jàngalante jës muñalante. pare góor yi tamit di jéem a dimbale. si kër bi tamit soo balance la rek. dëgg la. yëpp si balance la léegi-léegi suñu aada bi daf dee. daf dee taxit na góor ñun góori Gambe lu ma dee wax mooy. jigéeni Gambe yaa ñu yaaxa. que daf dee tax duñ dee gën a mun a taxaw. dëgg la. dimbale yéen ay duñ dee bañ ñu jàng naka la ñooy toogee buñ nekkee xale yu bari. nobel ko uppa rek. waaye. nobel ko uppa rek. so bokk na si waaye. sëy daal mun loo ko jël rek def ko si benn pañe rek ne sëy yëpp noonu la. déedéet. so ku nekk basam is different. so foog nga jàng si rek. dimbalante rek. te ngeen loo leen su dëggal rek ngeen mun seen njëriñoo loolu. mooy dëgg Fatou Barfa Kalla mooy dëgg
tubaar fa kala machallah lim wax nonu mo am na xam nga nek fi legi sey mu metti lol ndaysan ndaysan man ba legi lol daf de ndaw suma yaram rawati na ci jigen ni rawati na tamit nga xamne man ni ma gis ni ousmane nak man sa mag gi man yalla gor ñi lama bolé ñoy suma xarit moto fuma tok rek dama len de ñaanal di ñaanal sen jamm yalla na bari sen sutura yalla na bari suma mok jigen ni ñom xam nañ ko ndax man kuma xam xamne yalla ñom lama xaritol gor ni ah moto dama ne ñaan rek yalla na neegi sey yi gëna neex yalla na neegi sey yi gëna neex yalla na neegi sey yi gëna neex ndax jigen ni dal len tuti rek ñing ko saña wax ndax adina doone soy wax doone da nga wax rek daf amna ño ko xamne mel legi jaaruñ ci yalla buñ ci jaar ñi nga xamne ñu ci yalla yalla ko yalla gënne ci ñoom ndax lu baax rek ka baax ak lu neex ak li jamm ak li salam waaw li ka baax xam nga doomi adama bo amé lu rek am jamm nek sa neegi sey di muy metti ndaysan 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 mun lo nelaw xam nga lolu metti na ah ko gor ki muy koy dal di dal ko jigen ki nañ len bayante xel touti rek te gën comme niko docteur ismaïla miñ togal waxé ni ñu bayante xel ñu jappanté waat ñu bayante xel ñu teyanté waat kon ñu bayante xel ñu xolanté waat ñu ni neen fatou barfakalla ma sha Allah tay soubé bi rek and ak kir fatou rek tay nak ni lañ ñëwé may fay jaar rek di sét suma gungu kat mu gungu kat yoy nga xamné namana len xam nga jamono bu nekk rek la cey xew waye xam nga do mëna jël fim nekk gungu yi diko indi ndax xol yi neex ñu dëgg Ismaïla wa xol yi neexuñ ndax ku nekk nga bo la nga xalaat gungo yi di xalaat tamay ya nga xalaat corona virus xatal na réew mi xatal na nit ñi jaxase nañu yalla ñu ko yalla waccel yalla mi ulu te yaakar ko te gungo yalla ñu ko fi yalla jëlel ndax li teñk aduna bi jafé na li tey aduna bi ben nit ñi jaxlé Ismaïla lolu graw na dé graw na way ñaan rek ñu ñaan rek ñaan ba paré def lañu wara def ñu ñaan rek def lañu wara def ñaan dafa aga féna ben yow nga duggal ci sa bopa ben ko pousse mu gëna pousse mu gëna aga so fokk ñu def ñaar yépp ñu def ñaar yépp tuba fa kala fokk ñu def ñaar yépp fatou bar fa kala ma sha Allah tay nak ñu ngi won fi comme nu mel leen ko waxé won sa dorit ba rek ñu ngi won fi ci Diosou ak ñoo sét ki nga xamné moy Ismaïla Ismaïla mi nga xamné moy doomi anti xarit nak bubu nga xamné man yow la bëgg pire nga bëgg ma pire ngay suma xarit bala li di ñew nga o ma dima ñaanal kon xam nga né li bu exé ni ma ñew tay fogg suñu kër ndax man ma Ismaïla mi ñoo bokk ndey ak baay kon xam nga li bu anto suma kër la kon suma yaay anti xadi jere jëf ak suma papa dembu ma ngi la grim di leen ñaanal yalla seen jamm bari ndax xam nga ne li bu tolo fi rek mom so sa suñu yaay Ismaïla mom moko antu la fim nekk Ismaïla ñu ngi nak fim nekk ci doori ni jeexantali programme bi may la bëgga wax rek la pour nga di la bëgga laaj lan nga bëgga tejji ndax xol dikkin bi ak niñ dikki ak niñu dundé ak jikko yi ndax lu nek rek ñu ni neen la na xam nga mag ñi ñoy suñu yaay sen taay wéy na tuuti rek ndax ba légui ñu fi yal nañ fi yag waaw waay ñun ñi nga xam ne ay xalé yi téy wara téy kuy téy kii téy ñu bokk téyante ha fi nekk ñu ni neen ñoo mëna waxtaane ñu ni neen nonu ndax xalé yi ñu ngi ñew suñu rakka lañ te bu ñëwé dañ leen wara defaral foundation bi bam rafet nga xam ne dañoo tek rek mu dem ndax ku nekk lool nga ñaan ndax sa biir yi wax sax lool nga fi wax kon tey lan nga mëna wax rek ci sa biir tejin la bo nga dugal ko lan nga mëna wax dëkk bi ak jikko yi ak ni nit ñi dëkke yi non Ismaïla di jëkke di la gërëm rek jërëjëf ba fi ñëw taway bi rafet na torop jërëjëf waye luma dé wax nit yi moy ñun dundé bëgga ko ñu gërëm parce que ñu dé tital luñ dé bëgga moy ko ñu ñaanal parce que xam nañ né luñ door dooren rek la fuñ wara aga jégeñok jégeña buñ ko faré ndaysan té nit ki mën nga éné lu baax waye lo rek nga sa mëna def éné ba paré liggéey ko so ñaan lañu gëna soxla déglu wante lañu gëna soxla muy collaboration ba paré ñu supportanté rek fokk na li su nekké dañ bëgg mu nekk ndambi dekk bi yépp dañ bëgg mu nekk ndambi ni seen yaay du jaraat ñu dem Dakar pour faju seen yaay du jaraat ñu dem Angleterre pour uti jaraat yoy yëpp mu ngi ñëw suñu so de contane nañ si waaye xam nañ ne dooreen rek la fuñ bëgg a dem aga guñ fa sax so loolu lañ de wax rek ñu yokka ñaan yokka ñaan yokka waxtaan contane naa si ñu bari nu ñu jappalé depuis buñ dooré ci biir dëkk bi ay kilifa ñoo xamné ñom yag nañ fi jitu nañ fa waye fuma konkon laccé gaay ko bëgg gërëm mën nga ko gërëm ko bëgg gërëm rek you know doctors yo xamné jëkke nañ fi muy suñ
docteurs yi ñom docteur amou ndjay docteur aya pama docteur yu gëna ndaw yi ño xamné ñu ngi joss ñepp ci waaj ñu ba te keba marena docteur jaité docteur docteur sañang docteur ba docteurs yu bari dal fi dal man luma ré gëna contane moy que luma xamul dafa bari ci mbiri gambia so duma mu ré mësa tok be fokk ni xamna yépp waye wax déga na yalla place yu ma konkon yépp ya ñu ma jappalé machallah di gërem machallah pharmacy council bi MCA muy suñ buntu bo xamné dafa regulate garab yu ñew ci biir dekk bi ñepp dal content na suñu nekk dañuy jappalé so lo rek lañ day ñaan deug la cause ñun liggéey bi bu gané ñu bayañu ko ñun neñ ñafé ñun neen liggéey ah lu ci dess moy ñaan bi rek di continuer ba paré su nekkuté health care sa man dama day content su ma gissé gambians yo xamné ñu gey liggéey dekk bi dama day bëgg xam ñom nuñ mel tamit so ñom tamit di gërem entrepreneurs yo xamné ñom ñoñu fi jitu deug la ñom ñoñu jox hope ñoñu jox inspiration bari nañ ci dekk bi ah so ñoy tamit fuma konkon dañ ma lay dimbalé dañ ma lay jox advice né dekk bi ni nga ko mel so dañ dé tax tamé yow do challenge parce ñom tay dañ dé content né sen doomi réew tamé mu gën ñëp ci so lool rek jone bi nay dina gudda jafé jafé nañ bari dëgg la waye su téla challenge su nékkon non lañ mel ni kon ñibi nañ bu yaga dëgg la yow do lo koy challenge sax téha téha yi def nañ ko ba paré machallah so lu ci dess mom nañ continuer liggéey man luma dé wax moy dañ paré liggéey té ñun suñu liggéey bi dina woné bopam lu ci dess na woné bopam so yeneeni mom ñu baye lañ ko yeen nga xamné moy yenaay bënti media yi okay ngeen def lu ci war waye ñu dañ paré liggéey deug la té man suma held down na né xamna né quality bu may indi bu ñoy indi suma yaay sax suma held down na pour mom mo consume ko waye bëgguma mo MC ño xamné just xamné dama bëgga ñëpp am access to mom so lolu ci luma dé jox bekté la parce xamna né yu bari yu ñoy jéma def easy wuta def deug la waye ak ñaan rek dañ continuer dé ñaan rek liggé deug la deug la Ismaïla ma gis kayit bi ni bima ñëwé lañ mako fi jox deug la waaw bima ñëwé lañ mako fi jox nonu waaw ñu ngi woné né fi dal mo lem lo xamné pour sa walu wergu yaram mo ngi fi té sérut sax ndax price bi li nga xamné moy li nga xamné mo wara fay sérut sér bobu nonu ma bëggoon rek nga wax ko tuuti rek ndax amna ñoo xamné waaw pour nga wax leen ñu dégga ndax bu sétané li Fatou Bar Fakalla ma sha Allah xamné ku nekk rek mun nga do romba place bi rek ne kon ki ñi am xaliss wala ñi am li wala ñi am ni wala ñi dedet ñun ñepp la fi ñun ñepp ño fi mom ñun ñepp ño fi wara ñew ndax fi biñ xolé li nga xamne mom la ño laaj ke ci bunta bi pour li nga wara fay egut sax mom mi nga xamne mo ngi teyi li bu gëna bala ño jéxantal ci jéxanti programme bi mu wax leen ko pour nga xamne bo leen ko ni ngeen ko mëna dégg ndax li doon na lo xamne ñun ñepp ño mom fi ndax yeen bi nga xamne yaang ci kër gi tok ki nga xamne ya nek ci kër gi ak fo mëna nek di liggéey di wacca ak lo mëna def fi war nga fe mëna ñew ndax ñun ño mom fi ndax dég bu ku dégg waxami ak ni mu waxé yépp xamne li pour ñun gambian yi la waaw ñu boole ci nak ak ku dut gambian ndax nit lo am rek dang ci boole ñepp kon ñun ñepp ño mom fi waaw Fatou Bar Fakalla ma sha Allah ñu ngi ñaan ndax samedi bi nga xamne wax nako ci biiri waxam ba légui bu len ko faté waaw samedi dem ngay def lo xamne ku ñu mën nañ la tessal ci juroom yenenti waxtu ba ci juroom benni waxtu mën nañ la tessal sa deet bi sa sukur bi wala ci sa yaram dal ñom ñu fi bo ñewé dinañ la ko faram faccel dinañ la ko wax ma bëggoon rek pour nga won li nga xamne moy kayit bi nga téni nga wax leen ñu xam waaw so technology bi dañ indi wala technology pour def test yu bari so luma dé wax nit moy test yu bari yo xamne nit dañ daan dem Dakar pour def ko waaw légui ñun indi nañ ko ba paré yombalal nañ ko ba nga xamné moy fay pass pour dem Dakar fay nako so muy kidney function test muy cholesterol test gambe nga xamné diw buñ dé lék daf dé bari am nañ comprehensive test bo am lu nekk lay test ci sa yaram bi blood pressure blood sugar te yo yeb price bi yomba na yomba bo xamné loy fay Dakar fi la gëna yombé deug la ba paré American technology la deug la ba paré ñu ngi amé electronic health record system buñ indi walé deug la so da nga gis né Kate sa so bu gëte ñibi te andlo Kate mën nga def lolu cause results yeb da dem electronically si yow deug la am né electro wéré tuki suñ la la ci medical records mën nga ñëw def medical records so test yo yeb lañ dé offer deug la
lu ma lay wam moy nit ki fum nek ni man bu gëna even bala nga dem fenen outi test nga call nga laccé cuz légué dañ ko dé mëna dem ba paré suñ technology bi gaw na gaw bo xamné so fi yagé bi yagé 16 minutes du ga nga gëna sa result ci paré dëgg la ba paré ño xamné tamit ay suñ wajuri yo xamné mënu ñoo ñëw ñu ngi amé program bo xamné wellness on wheels lañ ko dé oyé wow waaw niñ ko buildé moy communauté ñew dañ dé mëna ñew ci yow dëgg la so amé kilifa bo xamné bëggulo mu ñew test yuñ dé def fi yépp mëna ñew sa kër ba sa bori lal défal lako dëgg la so suñ nurses yépp dé trained to do it am nañ technology bi so muy mbiri sukur muy kidney function test test yuñ dé def fi yépp dañ ko dé def in house visit ba paré set nañ ko up in a way bo xamné ñu nekk ci diaspora bi tamit mën nga easily dem suñ website bi nga fayal sa wajuri su ko défé so leen fayalé ñun ñi dem testal leen o gaño jël test bi fi té suñ programme bi non lay doré suñ garab yu joggé America tamit same thing so lu may wax nit moy garab bo xamné dañ ko dé wara yoné pour nit joggé America indel lako jaratut nga defaat ko cause fum nek ni ñun ñu geeron American pharmacy in the Gambia deugal la so garab bi everything nu moy ñewé labeling bi everything yep ñu ko am ci suñu system bi deugal la so lu nit mëna ñew rek sétal seen bopala té luñ content la ko suñu nurses ya ko def 3 months fum nek ni té luma dé wax moy Gambian bi at least once a year defal comprehensive check up deugala deugala at least once a year just pour mëna xam fu sa yaram deugala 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 fa tubar fa kala ma sha Allah rang la grim di la sante di la ñaanal sa place bi yalla bari ay rak comme mako waxé won rek way jere jëf anti hadi nga xamné yow ya antu ligéy bi ma ngi la ñaanal yalla sa jamm bari jere ngeen jëf jere ngeen jëf jere ngeen jëf tay nak ma ngi anda suma xalé yi way nama na mari Therese lol mari Therese nama na la suma doom joju yow nga xamné fuñ tok rek sa mag yi dañ la dé firé way man lol dina may neex ndax man yaay suma taw bu ñom Charles fotuwa fa kala ma sha Allah dañ la dé toj way kon man luñ la wax rek bu nga da man yaay suma doom ju jigen man yow la doomo waaw ma ngi leena gërëm di leen ñaaral gisuma ta buma ci tay suma waji gisuma kenn ci ñom way dé fotuwa fa kala ma sha Allah ñu em fi rek xamna ñu ngi won tay fi ci Kanifin waaw ndax bama ñuwé man dama fogon rek né xam nga man suubi bi dama neex man kenn mom way lolu fokk na di josu wak lay nek ma daan josu wak rek way nek Kanifin lay nek way be tay rek lepp ci biir ku bëgga ñew rek nga ñew fi ci highway bi ci Kanifin bo ñewé fekk fi place Ismaïla Moussa Louise bi mu ngi sédoguy nak neex ya ko ni sonni di taal fi neexet bi neex xam nga bu lu joggé Amérique rek dafa neex ah Ismaïla tabarakallah ma sha Allah ko ñuy jaar rek di tegg nonu di woné rek né li ma sol ni kuko buga am muy mbay sangam suma wajja ci marché moko ñaw nombre bi ci 7902787 dalla yi ma sol fa tubar fa kala ma sha Allah kuko buga am rek da nga teug ndey awa mbay moko fi indi dalla yi jek na rafet na ismaël lo wax ci dalla yi rafet na di afrika lañ ko defare gis nga nim jekke kuko buga am rek da nga teug ndey awa suma wa joju nga xamne moko indi lu bari ci rew mi di ko jaay mu yomba lol fa tubar fa kala ma sha Allah may fi jaar di gërem ñep di sant ñep tay la won fi ci Kanifin ñu ñew sété ki nga xamne moy docteur ismaïla di docteur bu ndaw way dama ko nala mu nekk docteur bu maga te yalla nako doon fatou bar fakalla ma sha Allah tay sou bebi rek anda kir fatou rek fi la won ci Kanifin wa salam
dara ñu la domoro ka diaté boy janno sikes restaurant ke say nakko be ni na dimbal ni mba domoro ka la janno domoro seniata adiata topotoro fanan kendema bije luntan during tamala abbe ka domoro ki janni adi manda wala de te ka we bijele anim fanan ka fadi jang ikono e fa e ka fa min nako pastry anim bakery iko fanan be kalel badde lomba conference lomba workshop lomba ye fofe ni lon dunya kono domoro betama ni lom international o tewda number 1 amanke ba domo la jang dama e sa domo jang is ataria a wo mu kubandi sa na ko sa futandin e oto sa na ko be mu CKS restaurant ndaba non janno mu yat ni manje jorom bi jang aban CKS restaurant known for best quality food and customer satisfaction suma xarit yek am di jamay nga xamne tass daf lañ sonalon xam nga don hessel bel laka xum enewuma lañ ko nak way just in case comme niko gay def rek en cas just in case lolu xew xam ngeen fi ngeen di ñew skin care plus si bax rek lañu dox nak ay bax bax rek fu ne lañu dem ci rew mi di lañ indi rek nak products yu bax du paris du italy du usa ah du fi nek ni sax bolé nañ ci nak sweden fu nek lañ leena indi les products bu dé tamit nak da nga ñu rek ñu lay jëma ah natural beauty that melanin dripping we do have stuff for you as well and when si skin care products rek ñu ci ciub yi tamit ah fu ne lañu jaar in fact sax last commercial biñ defoon waxuñ leen woné dañu dox ci ay kawar 9A grade rek nak wow we do have bundles as well hair si do ne lañu dox ñun ñu ci rafetal jigen rek luy taral jigen rek wow bo leen di tukki tamit bëggoon da classic suitcase ñu dañoo dox ci ay Samsonite duñ dé indi any brand of suitcases though other than Samsonite comme lima day wax rek bo égué airport dëri Samsonite dafa am nuñ la xolé waaw ngeen la nak waaw skin ci mom lañu gëna xamé nak skin care products ci mom lañu gëna xamé ñu ngi dox tamit bentay tamit ci ay dalla man waye man nak skin care moy sama specialty xam nga rek jigéen bu sa xar kanam réglé lo def mu jàk am nañ Patricia Reiner, Kiwi Eye, the whole range, Lighten Up Gold, Tomatine. I mean, the list can just go on and on and on and on. Lepp lo xamne rek luy taral jigen la ci yoyu rek lañu dox. Skincare plus nak amuñ ci Gambia rek, ñu nga United States, ñu ngi Gambia fi. Ba paré, budé yaangi anywhere in Europe, mun nañ la ko mail within 3 days rek, ñetti fan rek nga jot say diw. Amuñ ci lool rek, dañ la consult tamit. Ba lañ la jaay diw. Dinañ def a free consultation pour wax la rek exactly li nga xamne mo mengo ak sa kanam dinañ len wax tamit ne rek am nañ perfumes you know fragrances men's shirts accessories we do dresses as well we do blouses I mean we do shoes name it we do them skincare plus 2020 is our year of perfection zero tasks fim nek ni rew mi fi ken mo rafa fe tasks ken mo rafa fe am problem kanam ken mo rafa fe am problem picha boko amé dafa fek ni rek ñewulo ci place bi fi love